boppam boobu di mel ne bopp camion. musoo fee ñëw demal ñibbi ñun politique wuñ demal ñibbi doomu xaraam bi Kader. avocat Sonko la maa ngi leen di leen ziar yéen ñaan jàmm di ko ñaan sama bopp gars yi tey gis ngeen président Sonko Colobane tey bi mu demee Colobane gis ngeen ko mbooloo mi ni ñu génne mu jugee fa dem foofu noonu nu mu tuddee ci fàtte naa ko yéen baal ma ko yéen ma ko baal nag fàtte naa ko waaye dem na fa daal en tout cas mais Colobane bi laa bëgg ñu taxaw ci gars yi gis ngeen Colobane déguerpissement ba fa am maire ba la mu def dinaa leen expliquer li nga xam ne si ni moom la maire bi jublu ci li mu def gars yi yaakaar ne bu président Ousmane Sonko ñëwee booy yi danañ yuuxoo dinañ nangam dinañ ñii de booy yi nee nañ ko loo ñu def bëgg nañ te Ousmane Sonko sax da leen a defut gars yi maire Colobane maanaam moom moo am ay jeunes yoo xamante ni dafa bëgg ñu occuper place yu bëree bëri yoo xamante ne ni ay ñeneen ñoo xam ne dëkk ñu Colobane ñoo ko occupé te maanaam ñooñu booy yooyu da leen di neexal moo bëgg a tasaare foofu noonu jëlee fa ñëpp booyam it bu paree teg fa booyam it gis nga marché boobu du fa jugee daa am ñu fa bëgg a teg après moo tax mu bëgg a tasaare ambilamaan yëpp noonu pour ba faa indi kii moom déguerpissement am da koy def ngir kii xam leen ko nag ci Khalifa Sall la bokk saay-saay la maire taxaw la da koo bëggoon a def nag ci ginnaaw Ousmane Sonko ndax fi mu toll nii gars yi bëgg lu ñu def bëgg nañ ci jaxasewaale président Ousmane Sonko ak président Diomaye ak population bi mais ñii sénégalais yi ba léegi si bu leen sénégalais yi yéen da leen dox rek Kader dem na fa jot na toroxalam au suivant kan mooy ñëwaat ba léegi gëmu leen ne sénégalais yi ba léegi seen xol yi Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye ñoo ci nekk sénégalais yi ba léegi gëmu leen ne Pastef moo nekk seen xol yi da ngeen dee du ngeen yàgg a jóg ci humiliation yow Kader ngir yàlla rek boo demee ci plateau bi tey jii xaw ma tey la xaw ma suba xaw ma ginnaaw suba ngay fen na nga wax lépp rek la nga gis Colobane ak la nga fa dund lépp na nga ko wax bul bàyyi benn détail na nga wax lépp yuuxoo yaag la nga fa filmé ak la nga fa vidéo ak lépp d'accord nañ boo paree nga doog a fen bu la neexee waaye na nga wax daal la la booy toroxal ak lan la wax humiliation ba nga fa jël na nga ko wax dootoo ko defati da ngeen a ñàkk jom rek ñàkk rasu ñàkk raccal yoon waa ngi noonu booy président Sonko lañ bëgg gis nga tey ni mu feese Colobane dafa fees tel gis ngeen discours ba mu fa teg wax na leen discours bi nga xam ne si nii moom la jeunes yi doon déglu moom lañ doon xaar te moom lañ yàgg a déglu ci moom te déggati nañ ko ci moom Ousmane Sonko auprès du peuple Ousmane Sonko auprès de sa jeunesse président xale président day bëgg jeunesse am jege jeunesse am tey jii gis ngeen ko ana ñi yaakaaroon ne dañuy jaxase Ousmane Sonko ak population bi torsu ngeen de ba léegi nii kon mënagu leen a gëm ne population président Sonko lañ bëgg waa baax na da ngeen jug ci gàcce de da ngaa gàcce xam naa ne Kader moom tey ji gàcce national la jël boppam boobu di mel ne bopp camion